bàyyi ko parce que nit kuy xañ boppam xañ ay waajuram jox population am nga taxaw tey ne ko intéressé wuñu ça veut dire que l'heure devient grave. waaw mais parce que feebar bi 3 ans mu nekk ci dëkk bi. feebar bi la waaye non 3 ans. gis nga 3 ans may la man la ma métti man. c'est grave ça. ñun animateurs yi war nañu xoolaat suñu bopp. dëgg la ak télé yi jot na ak télé yi ak télé yi ñuy toog ci télé yi di animé war nañu xoolaat seen bopp ñun bu ñu yeewul sénégalais yi sénégalais kañ la ñuy yeewu. dëgg la. ñun ñoo war a joxe bon exemple. je suis d'accord. est-ce que comprendre waaye Omaro may na xar may na laadum may na soble may na pomme de terre may na kii loolu intéressé wuñu li intéressé sénégalais yi xam nga may lan mooy feebar bi ni ñuy def ba mu xeex ko ba jóge fii ak ñaq yi nit ñi toog ni duñ ko ñaqoog yooyu noonu yooyu la waxtaan troisième vague xarja xàmmeetuma la non Tafa man ba tey yow laa xàmmeetul ibil sa Facebook yow laa looy gis xàmmeetul rëb rip waaw mooy rëb rek rëb yëpp bon la rip ngay gis rip la nga ma fi la nit doo ko bëgg a wax dëgg rip la rip mais Omaro bu maye xar xam nga yow Omaro bu maye yow mu tàgg da ngay ñaan Omaro bu maye soble non non mais loolu déglu ma sana fu waaw tekk na kaay tekk ma sama micro non non man damay bàyyi yow dafa ñaan